asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen bokkum taalibe Mbàcc Masamba moo ne waat sarax ci biir daara ji war leen a defal seen revue de presse maanaam lu gën a fës tey ci ëtti yéenekaay yi di ko ànd ak cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé si lay jiite ko ñu gën leen a ràññee lool ci maanaam ci wàllu firi gint maanaam fajum cosaan kaaraange ak ouverture maanaam lépp lu jëm ci yaram ak ubbeeku di ko ànd aussi ak sëñ Abdou Mbacke borom jaaro yi kon boog sëñ Fallou Ndiaye war nañoo mën a tàmbali bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa groupe ëttub xam-xam seen mbokkum taalibe Mbàcc Masamba moo ne waat sarax ci biir daara ji war leen defal seen revue de presse du 2 juin 2022 maanaam li gën a feste ci ëtt yéenekaay yi tombé ak alxames ñaari fan ci weeru juin 2022 di ko ànd ak groupe whatsapp ëttub xam-xam cabinet médical sopp sëñ Saliou Mbacke te sëñ Gédé si la jiite ko ak sëñ Abdou Mbacke borom jaare yi sëñ Fallou yaakaar naa war nañoo mën a ubbi ñu ne poñ bi njëkk ci poñ yi ñu ne 1 milliard addiya de Mbacke yu fay 990 millions de Farba Birahim Seck interpelle les corps de contrôle de l'État. L'homme d'affaires Mbacke yu fay a remis vendredi dernier au khalife général des Mourides 1 milliard de CFA. waaw Mbacke yu fay mi nga xam ne moo yor dafa bokk ci waa Forum Civil moom daal nee na Sénégal war nañ ko xoolaat parce que bu nekkee ci république boo xam ne lu normal la ah Mbacke yu fay di homme d'affaires jël 1 milliard daf ko àddiya Farba Ngom ne 890 millions moom tamit presque 100 millions 1 milliard moom la réer la mu ne loolu wax dëgg yàlla xaalis bu bëri boobu waa OFNAC ak ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci xaalis waroon nañoo xool nag lii lan la parce que kat somme yi nii tudd maanaam li ñuy wax ci xaalis loolu dafa bëri lool di ñii di ko maye ñi naan sàcc nañ ko loolu war nañ ko saytuwaat ah waaw mais Birahim de yow de daa ma mel ne da ngaa xaw a mel ne doy waar nag waaw Mbacke yu fay bu joxee addi 1 milliard moom homme d'affaires la bokk ci gouvernement laalul yëfi gouvernement bañ koy saytu xaalisam wala di ko laaj population bi di ko laaj fan la jële xaalisam loolu yaakaar naa ne kenn ko war a laaj kay xanaa peut-être mooy Farba Ngom mi nga xam ne jege na président de la république di géwélam ngeen baal ma ci wax ji mi réer la kon kay foofu kay loolu la ñu war a saytuwante homme d'affaires yeeg yooyu moom ku ci nekk moom xam nañ ci la ngay liggéey lan la ah loolu de doy na waar ne daal loolu war nañ ko seetaat ah xalaatam la wax rek. ñaareelu poñ ñu ne conseil des ministres Macky Sall envoie Marie Khemesse Ngom au charbon avec 6 urgences et demande la matérialisation des accords avec les enseignants. waaw conseil des ministres bi jàll démb ci àllarba ji président Macky Sall moom dànkaafu na Marie Khemesse Ngom mi nga xam ne moo remplacé Diouf Sarr ci wàllu santé nem daal génne na ko juróom benn poñ daal yoo xam ne nee na ko daal yii daal na nekk sa feuille de route daal nekk sa table de bord nga xool na nga koy doxale parce que daal sa urgence yi daal bëri na lool surtout ci wàllu hôpitaux yi maanaam wàllu faj yeeg wàllu matériel yeeg wàllu personnel yeeg maanaam lépp daal maanaam daal yaramu santé daal foo ko laal mu metti ah ñoom de ñooñu war a bësal suñu yaram comme ñooñu war a bësal te ñooñu gën a mettile daal dina doy waar daal xanaa jéem a dem xooli cabinet médical bu sëñ Gédé si la bi wala nga dem ci sëñ Abdou Mbacke rek ndax ñu mën ci dara ñoom loolu de laa ko gisee dànkaafu ne Khemesse Ngom ba pare nee na tamit accords yi nga xam ne moom lañu ministre du budget ak ministre de l'économie et des finances war a doon waxtaane ak enseignants yi nañ ko firndeel bu baax jox leen seen xaalis parce que nee na dige bor la waxoon naa leen ko fii di enseignant di ko yoroolub xaalis wallahi la azim boo ko fayut du boole xànc ak moroom ma waaw ban jëlee seen i caabi ne dañ koy delloo ak créer daal laa xam ne problème am na wante nag président dànkaafu na ñi mu war a waxal nee na leen nag loolu yëpp nañ ko régler ndax balaa coow a am coow koy am na ba pare ndax xale yi doon def examen démb bañ demee fekkuñu fi seen benn professeur kon loolu doy na waar. ñetteelu poñ ñu ne investisseur de Yewwi Askan Wi Zappé Babacar Diop de FDS les Guelwaar parle de crime politique après la bande à Cheikh Bamba Dièye et le député sortant Moustapha Bamba gracié autour d'un autre membre fondateur de la coalition Yewwi Askan Wi de se rebeller waaw ba léegi daal Yewwi Askan Wi dafa mel ni ñoom yeeweeguñ seen bopp ba Yewwi Askan Wi parce que daal coow li bëri na lool ci seen biir jàppal Khalifa jàppal Déthié Fall la déedéet Sonko la waaw kii
ki ñuy wax Babacar Diop mi nga xam ne mooy maire Thiès te doon ŋàññi politique gu Talla Sylla bi naan dafa doon def lii ak def laa da doon pasare xaalis moom daal nee na mer na bu futt ndax daal waa kër ñoom Sonko yi nga xam ne ñooy yeewi askan wi te moom membre fondateur la ci maanaam ca ña ko nas ca la bokkoon waaw nee na daal fi mu ne nii gis nañ dañ leen a boddi moom ak Cheikh Bamba Dièye ak Mamba Girassi Moustapha Mamba Girassi ñoom daal bi ñuy séddale daal ñii dafa mel ni dañoo def séddale bukki bii njuur bii sàmba bii ki ko doon séddale ñoom ñu fàtte leen joxuñu leen benn poste daal waaw nee na nag loolu nag du dëgg du yoon waaw te nee na Khalifa Sall moom génnewu ca loxoom Khalifa def ci lim dugal loxoom yëpp bëri na yeewi askan wi daal bu defu ndànk bu ñu yeewut seen bopp askan wi dutuñu am kóolute ak ñoom parce que coow li bëri na lool kii naan yaa def lii kii naan maa def lii jeexal na doy na waar daal war nañ koo xoolaat daal. Quatrième poñ bi maanaam ñeenteelu poñ manifestation interdite yeewu askan prend acte et annonce un grand rassemblement populaire le mercredi 8 juin ba léegi ñu ngi desandi ci yeewu askan wi parce que ñoom bu ngeen seetloo dañoo déposé woon fële ci préfet Ndakaaru ne dañoo bëgg a doxum ñaxtu ndax daal ni ñuy defee liste yeeg seen liste yi rejeté loolu daal teguñu ko ci yoon te coow la fi mën a jur waaw ñu ne woon nag dañuy doxum ñaxtu maanaam ñu ngi ko programmé woon ajjuma bii di ñëw wante préfet Ndakaaru moom dafa bañ googu nag tax na ba ñoom nee nañ du tax ñu découragé ndax le 8 juin bii di ñëw maanaam àllarba bii di ñëw di tombeek 8 juin dinañ dugalaat buum ca mbooy ga parce que daal ñoom daal kenn waru leen a mën a téye ñu def seen manifestation fële ci place de la nation waaw ndax Sénégal pays démocratique la te loolu moom def nañ ko ci constitution bi dinañ dem marché par force kon boog coow laa ngoog juróom-ñeeri poñ bi ñu ne affaire des 11 bébés morts à l'hôpital cey yàlla moom de sénégalais yi de gaawuñoo fàtte waaw fukki liir yooyu nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan fële ci hôpital sëñ Abdou Aziz Dabakh ba fee ci Tivaouane daal ñu ne daal ñaar ñi nga xam ne ñoom jàppoon nañ leen mooy infirmière ba ak sage-femme ba daal ñu ne tey jii la ñuy delluwaat ci kanam procureur daal waaw ndax procureur daal nee nañ leen indiwaat mu gën a waxtaan ak ñoom gën a seetu xool maanaam daal nu mu leen jéem a dugale daal loolu daal ci gàttal loolu la juróomeel bu poñ bi ñu ne sécurité gendarmerie secours 1 2 3 le nouveau numéro mis à la disposition du public waaw juróomeel bu poñ bi moom da wàllam kaaraange sécurité maanaam ci réew mi bu ngeen fàttalikoo defoon nañ ci réunion interministérielle boo xam ne ministère de l'intérieur jëloon na ay numéro dañ ne 17 bi moom police ko moom 18 bi sapeur pompier bi yoon génne woon nañ numéro 1 2 3 mooy 123 ne jox na ko gendarmerie maanaam fu ngeen gis samba booy wala kenn kuy attaqué kenn wala di agressé bu ngeen wootee ci numéro boobu wax dëgg yàlla gendarmerie dina leen wuyu ñëw fekk si leen ci seen jafe-jafe boobu kon boog bon entendeur sali si juróom-benneel bi poñ bi mooy actualité internationale bi nga xam ne mooy Afrique ak li ko wër yëpp ba Europe ñu ne nag guerre en Ukraine Macky Sall Moscou ce 2 juin pour porter la voix de l'Afrique Macky Sall de ñu ne comme xam ngeen ne mooy président Union africaine moom daal nee na day dem fële ca Moscou daal maanaam ca Poutine capitale ba bu demee fekk Poutine na ko ci Russie na ko waxtaan ak moom daal na ko man daal la Afrique yónni ndax comme maay président Union africaine damaa ñëwoon pour daal waxtaan ak yow ndax guerre bi fee daal ñu war ko bàyyi ci Ukraine ndax daal doy na waar ndax ñëw na ba ci Sénégal ak Afrique ndax coono bi ñu ngi koy yëg ñun ñii loolu de yow def xamoo fa nga jëm waaw yow Poutine mi nga xam ne moo yoroon gaz bu àddina bi waaw ñëpp daan servir ñëpp gaz. léegi ngay wujjëm ñu ne Sénégal lañ jëm si pour wut si gaz nga dem di ko seeti moytul de wóorul de moom ñu ne les tensions entre la RDC et le Rwanda au menu d'une réunion du conseil de sécurité de l'ONU waaw Macky Sall président Macky Sall yaakaar naa nag dem gee nga dem Ukraine xaw ma Russie am nga lu la doy ndax tension bi nga xam ne maanaam diggante RDC République démocratique Congo ak Rwanda bi nga xam ne moom nga doon dox fee tànki jàmm ca fële ci Union africaine ca Malabo dellusi nga nag ndax mënoo koo lijjanti ba léegi Nations Unies jël na ko ONU jël na ko waaw ngay naan da ngay lijjanti ji nag problème mu guerre Ukraine ak Russie